léegi yéen ci seen ñaareelu jotaay ci buntu bi ñaareelu buntu ci Burdatul Madih ngir waxtaane yonent bi barkeelu ci moom liggéeyal ko ci itam taasu ci barkeem tàggale ko sunu borom li ko sunu borom defal lépp bëgg na ko la ca yella wan na ko jaam yi mu nekk lu sakkan lu kenn dul jeexal te nee nañ du daara ci lam nëbbu nee nañ yonent bi sunu borom fonk na ko fonkel ko toro yomal xiyaam bu wane xaqiqaam xaqiqatul muhammadiya nee dana xaqtaay ba ñëpp digg kàddu moom sunu borom bëgg na ko bëggeel gu tolloog lu jubu yonent bi lu ne loola barkeel na lu ko wan ginnaaw lu ne loola barkeelul nee na def wax sawara ni ko yow du sa muur yow sawara du sa muur xol boo xam ne dafa sax ci jëmm ju sopp yonent bi yaram woowu du sa muur yow sawara doo ko lekk mukk cenook àjjana ni àjjana yow tam du sa muur mukk ku bañ yonent bi aw yaramam doo wërsëgu ku bañ yonent bi xaraamun ala man hudahu aba duxulu jinaanin daxilan turex sunu borom bañ na ku bañ yonent bi di dugg àjjana wa man lam yalij nahjuhu yuntazar wa man lam yalij nahjuhu yuntazar bi qullin saqilin wa naarin la fo ku ñàkk a jaar ci sunna yonent bi boo faatoo malaaka yi tal duma la noonu la ko yàlla fonkee ñi nga xam si daan nañ ko aajar jëme ci moom kaddu yoo xam ni kaddu yu mu gërëmul ci boppam la te moom amoon na ci tedd ngay jikko loo xam ne daawul woon fayonte luñ ko mën di wax lu mu sori ci moom rek du fayonte te léeg-léeg nit melal yonente bi noo xam ne sallallahu taala alayhi wa sallam melul noona waaye ndekete ka koy wax loolu moo mel noona ña ko doon xas yëpp Abu Jahlin nga xam ne nu mu tuddoon Omar ibnu Hisam keroog ba mu rayee Zumaya doon ko magal mooy wéjuru Ammar ñu naan ko Ummu Ammar magal lool sax mu ñëw taxaw di wax lu ñaaw ci yonente bi ni ko dëggal ko Zumaya lànk ni du ko dëggal waaw yonente bee la gën loolu naqari ko ba mu jël ab xeej jam ko te Zumaya booba mag la woon lool sax daanaka jigéen ju màggat la woon mu ray ko noonu ci lislaam ray gu métti bi ko yéen saa sallam yégee jam na ab xolam ba mu ne ko kay mooy Abu Jahlin Aba Jahlin baayu réer moom waxuma réer waaye mooy baayu réer ci boppam nga xam ne Abu Jahlin moomu lu ne def na ko Badar nag la yam moom waaye sunu borom yàgg na koo tëkk ci alquran ci iqra bismi rabbik dama ne araayta in kataba wa tawalla alam ya'lam bi anna allaha yara kallaa la in lam yantahi la nasfan bin naasiyatin kaasibatin qaati'a falyad'u naadiyahu sanad'u zabaniya kallaa laa tuti'hu wasjud waqtarib yent bi yow bu ko topp saxal ci sujjóotal sa borom ak di ko jaamu waaye xam naa bu deful ndànk nag moo Abu Jahlin teggi tànkam dinaa ko jàpp man sunu borom man seen borom danaa ko jàpp mbugal ko la nasfa'an bi naasiya arab xam na nasfa xeetu jàpp goo xam da nga naan nii ci bopp ki ngay jàpp ci bopp kawar gi diri sunu borom ne dinaa ko def noonu ci sawara bu boobaa nag ku mu yaakaar ci mbooloo na la woo fal yad'u naadiyahu na woo mbooloo moom yaakaar nañ ko mën a jàppale muy kilifay Quraysh yi yeeg yooyu kufaari Makka yi nañ ñëw ndax man sanad'u zabaniya damay woo zabaniya ñi xam sawara ni leen jëli leen ma ko lakk ko sawara su boobaa nag lay xam ne ndekete amul mbooloo Abu Lahab nga xam ni dana sànni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom tam kàddu yu ñaaw ba noppi donte jege na ko lool di bàyyi taxam waaye ak soxnaam sos di Ummu Jamil nga xam ni ndey la ci yonent bi di tantam niñ mën a wax soxna su bàyyi taxam waaye gis nga ni meloon met lool ci yonent bi daan ko sotti am sibrit di taxan ay dëkk di ko sànni ci fi yonent bi jaar ak lu ne rek def na ko waaye bi alquran wàccee saaga bi mu saaga woon yonent bi alquranul karim wàccee da koo fayul tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghnaa anhu maaluhu wa ma kasab sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammaalata hatab fi jiidihaa hablum min masad sunu borom tëkku leen wax fa mu leen jëme ëllëg nga xam ne seenu mbugal ñu ngi ci biir bàmmeel waaye tey la gën a raw rëccu nañu bu ñu yëgoon buñ gëmul yonent bi itam maana ci moom te ndeke ñàkk gëm yonent bi sax maanaam fa la toskare yam waaye ñàkk koo gëm ba noppi nag di ko métti daal ña ko defoon tey jii ci biir suuf bëggoon nañoo dellusiwaat lool àddina sallallahu alayhi wa sallam noonu la toll ci sunu borom. am na itam koo xam si dafa mas a gis yonent bi di dox ci mbedd yi mu ne ko yaa abtar
yaa abtar yonent bi geesu xool ko mu ni ko yaa abtar mooy yow ko yara dal ki ni ko yow de yonent bi yow mi woote woo yonent Muhammad ni ko léegi nit ñi fàtte la ndax sa doom yu góor yi nga am yëpp suul nga leen te jigéen ñi duñu yóbbu aw sant jigéen moom foo yam la sa mbir di yam waaw sant bu fi des ba léegi rek xëy na ay góor a ko yóbbu waaye jigéen moom du yokk aw sant loolu daal la ko wax ni ko kon nag kenn dootu la waxtaane loolu nag mel ne sori na ci yonent bi ñëpp yër seen miir yi noonu di koy waxoo noonu waaye tontuwul kenn nag daal di jubal dem ne ko loola moom neexul suñu borom dafa daal di wàcc ci saasi rek saaru kawsara ne ko inna aataynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhari inna sha'niaka huwa al abtar ni ko may naa la digub kawsara dig la goo xam ni diggante fa ñuy wàcce siraat ak àjjana la nekk mbalka la moo xam ni diig la boo xam ni kuy dem àjjana rek a ci naan melaw yi nga xam ne moom la suñu borom bëgg nit ñi tàbbee ko àjjana di melaw ndaw ñeent fukki at bu dee góor bu dee jigéen noonu la ñuy duggee àjjana te moom lañ fay saxee amul màggat ku naan ca mbalka ma rek mel noonu doog a mën a attan neexaay àjjana ndax àjjana boo jëloon fii nit ñi bàyyi ko yaram bi mu amee boo ko tàbbalee àjjana day seey neexaay ba di ko dul attan waaye kawsara la nit ñi naan dégg ngeen Muhammadu Buusiri nam koy misaale ka annamal xawdu yabyadul wujuhu bihi xaw ma waxat jaaw ko xaw ma am na lu mu ci jiital waaw wane ne alquran daanaka yor na melaw kawsara yor na melaw alquran ndax ñi doon ñëw di naan si da nga ci gis ñoo xam ne dañoo jéggi siraat sonn lool sax daanaka siraat dafa ñëw xaw a daggate seen yaram ba nga xam ne ba ñuy wàcc ay seel la ñu dese ak seen i yax waaye bu naanee kawsara rek wéraat ci saase mel nañu war a mel waaye keroog moom la sunu borom dàmpe yonent bi ci wax ju ñaaw jooju ko wax ni ko nag yow jullil ci sa borom te rendi ngir di sant sa borom ni ko kooku lay ŋàññi noonu nga xam ne inna sha'naka huwal abtar moom mooy ko yara daal te kooku nañ ko bari woon njaboot la bari alal waaye laataa yàgg dara maanaam ay soxnaam ak njabootam ñoom ñëpp faatu nañu mu ñàkk alal jaag yi yam amoon lépp ci ŋàññi googu mu ŋàññi yonent bi noonu la jaralee woon sunu borom di kum fonk koo xam ni kenn ku nekk ñun xoolal ki nga fonkeel googa xamal ni ak toq la sunu borom tànk ci géeju soppam moom ak géeju fonkeel séddale jaam ñi ci la nit di fonk waajuram ci lay fonke sëriñam ci lay fonke patron ci lay fonke ab liggéeyam ci lay fonke ay bagaasam ci lay fonke alalam ci lay fonk googu nag maanaam benn toq la ci yàlla séddale ñëpp am ci xar ak gilleem ak ba ci jaan sax dana watt ay doomam kenn ku nekk fonkeel googu ak weg googu maanaam benn toq boobu la sunu borom séddale ya ci des yëpp yonent bi la ko fonk mbooleem la des fa sunu borom lépp ci yonent bi rek la ko jëmale loolu nag moo tax sunu sëriñ su baax si nga xam ne xam nañu loolu ñoom dañoo xam ne ndekete sunu borom aj na léppi ñi nar a texee ci yonent bi lépp lu nit ñaa ngi rawante ci moom ku la raw ci yonent bi rek xamal ni moo wutoo koo jot ku la raw ci yonent bi raw la ci sunu borom ku la gën a bëgg yonent bi moo la gën a bëgg yàlla ku la gën a bëgg yonent bi moom la yàlla moo la ëpp cofeel ak sunu borom ndax qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah bu dee bëgg ngeen yàlla rek topp leen ma ku gën a topp yonent bi yaay ki gën a sopp la fa sunu borom kon noonu la toll mbindeef yi yàlla yépp lépp lu ñuy joxoñ ci ñoom aw des rek la yonent bee yor géej gi sunu borom nag tànn na ngir boole ñu ci aw xeetam sallallahu alayhi wa sallam def ñu doon gën gi xeet la tax nag mooy nekk gi ne nekk ci ummaam bokk ci aw xeetam kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas muy borom tedd nga nag joo xam ne ñi koy wër ñu wuute lañu ñu am kàttan ñu néew doole ñu am xam-xam ñu néew xam-xam ñu réer ñu bari alal ak ñu ko néewle ñu am njàmbaar ak ñu ko néewle ñëpp ñu ko wër waaye kenn ku nekk ci ñoom wegel gu mat sëkk ñoom ñëpp a dolli koo waat ci moom jàngal ci moom ay teggin ñëpp yéemu ni ko sunu borom def ñu dundoon ak moom am nan lu leen kenn dul dabati ndax na mu taaroo woon na ko sunu borom bindee wa huwa akmalu wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu nañ yara wala ñu yara fi siyami guddi gi mu war a gane àddina rek guddi googu ci la nga xam ne wuute na ak yeneen guddi yëpp ndax nit ñëpp dañoo jékki-jékki rek mel na dañuy leen génn leen daje ci biti kenn woowul kenn nag mel na rek dafa jékki-jékki am
sone son bu foor ñëpp génnandoo ni nga xamee ne léeg-léeg loolu danay am ci oto boo xam ni waa dëkk bi dañ koy siinu ndax mooy oto bi indi marchandise ñaari ñi nga xam ne marchandise dafa jafe ci ñoom horaire boo xam ne moom bu ñëwee nag mooy indi yi ñuy soxla woo yëpp yi ñuy jëfandikoo ci wàllu kër bu dëgmal see dëkk bi korne googu muy def nga xam ne ñëpp dañuy daw mag ñi ñëpp daw di ko yër guddi googu yéen saa ay salaam gane àdduna ñëpp nee nañ pullet ci biti te xamuñu lu leen tax a génn ku génn ni sa morom waaw man de yaakaar naa ne mbedd mi man dong maa fi nekk ndeke ñëpp a génn ba ci xale yi sax uuf leen mel na kuy teeru ku war a dugg si ci biir dëkk bi màkk yëpp def noonu gox bi nag na ko quartier yi ci màkka ñoom ñëpp a def noonu xamuñu nag lan la weer wi itam leer nañ ñi rek leeraay boo xam si ñoom mosuñu koo seeru jaww ji dal lool ba xar yi sax meemunu socc di yëngatuwunu ngelaw lu sedd di wër ci kër yi kenn mootu la neew mel ne mboolem ko tawatoon boobu jamono ñu koy labanti dafa mujj ni jonn toog wéeru ak kattanuk boppam ñu gis xale yi wexoon sax ci googu guddi ñoom ñëpp lewet gis ni àll bi dal na dal goo xam ni kenn ku mu fekkoon ngay dox itam ñeme nga ragalatoo noonu daal guddi googu moo xew waaye kenn xamagul lu war a xew waaye ba guddi gi tàmbulee ñu tàmbali tëj asamaan ba xibaaru asamaan wàccatul jinne yi nga xam ne daanañu dem di jéem a déglu xibaaru asamaan keroog ban jubee asamaan lan gis malaaka yi def ay bouclier yu dëgër jël jumi sawara ya di leen ko sànni ñuy xabandikoo ci kaw di wadd ñoom jinne yi loolu sootul jinni sunu borom inna la nadri asarun rida min fa'di am arada rabbuhum bihim rasada inna kunna naq'udu maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-an yajid lahu shihaban rashadan jub yooyu ñu leen doon jam ñi daanu ci suuf booba tamit taxul ñu xam xibaar asamaan lan moo war a xew waaye daal ñëpp yëgandoo nañ daal yëgu baatin ni am na lu war a xew kenn xamul lu mu doon ñenn ñi bi ñu toogee ba mu mel ne day guddi ñu ne ñun de kon ñu ngi delluwaat waaye kon xibaar bu moom daal guddi tey am na lu war a xew waaye xibaar bu rot rek nañ ko yëg ndeke boobu suñu borom moo tànn wàcce xayru xalqillah ca fajar ga ba fajar geeg guddi gi di joxante loxob nuyoo ngir tàggoo salawaatullahi wa salaamu alayhi dikk àddina ñu gis leer gu màgg bëtt néegu soxna Aminatu bintu Wahbin bi yéeg ba ca kaw asamaan ñëpp di ko siyeen mu wàccaat dal ci kaaba gi tas kër gu nekk wenn xor wu leer naññi woo xam ne kenn mënu koo xool ak bët dugg fa nit ñëpp seen xol yi seddandoo ban tuuri rangoñ te xamuñu sax lu xew yooyu sëñ bi wax ni shataa ayna wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaadahu bil xikami nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayru xurumi boobu ba mu feeñee ba ni tay leer ga kenn ko ne gis nga lu mat junni kilomètre sa bët nga xam ne parab qaysar ba fa mu nekk keroog nit ñi gis nañ ko nii ba gis mandarga yi nga xam ne moom la ñu xoogee tabax bi waxuma gis tabax bi nii rek waaye peinture yéen ca def ci diggante bi lu fi bët romb diggante 1000 kilomètres yi lu fi bët romb xàmmee na ko xàmmee goo xam ne boo ne ko woon dessiné ko mu dessiné ko guddi googu lu mel noonu xew na mbooleem fu mu doon jaamoo yàlla nag ci kaw suuf mu nekk sawara wa nga xam ne fursu ñoo ko taaloon ay junni at sawara wa fayul ak ndox ma nga xam si ma nga woon ci bëtub saawata ak paleb xaysar ba ak lal ba mu doon toog yooyu yëpp damm waaw palais boobu nga xam ne iwaanu kisra ñoo ko moomoon iwaanu kisran sadaa fiha wa qablu rufia samkun lahu fartafa naxwa samaam lu karimi xata sarirun kasara foofu loolu fa sëñ bi di nettali na palais ba lu mat nee nañ palais bi lu mat fukki étage ak ñeent daan na ci palais boobu nee nañ lu gudd la woon ñii ni fukki néeg ak ñeent ñoo ci mabbu lal ba kisra doon toog dañoo jékki-jékki telli ji fu waaye tool di ko dégg mbooloom kisra moomu nag nga xam ne dañ daan daje di seet mbir mi bi leen nit ñi laajee ay boroomi xam-xam la ñu di ay seetkat ak yooyu waaye ñoom ñëpp jaaxal nañu ba li xew ci guddi gi kenn xamul lu mu doon mbooleem xërëm boo xam si mu ngi woon ci Makka wëroon Kaaba gi leer googu bi mu dalee ci ko asamaan ba wàcc daaneel na mbooleem xërëm yooyu yëpp mabbu leen yëpp dañ ko tabaxaat waaye keroog xërëm fanaanul ci Kaaba gi loolu nag di woon lu rëy a rëy guddi googu nag moom la ñuy fàttalikuwaat saa su dikkee ñu daasaat ci pas-pas yi bu baax a baax a baax gën a joyantiwaat sunu tànk gën koo tegaat siraatal mustaqim te dëgëral ko topp jéego yonent bi nga xam ne ku ko topp taxe in tuti'uhu tahtadu ku ko topp rek jub mu gën leen nit ñi lépp nag yónni ki ko yàlla yónnee tax mu simi mboolem ay mbubam ba yor mbubum nuru doomu aadama waaye bal duunahu xaqaloon balaf kaaru kenn mënta xalaat li yónni sa ay salaam doon sunu borom sopp na ko cofeel gu tolloog
lim ci xamal mbindeef yi rek ñi ci xam dara nangootu noo nelaw dañ koy liggéeyal guddeeg bëccëg sopp ko lool di julli ci moom sunu borom sant nit ñëpp ñuy julli ci yonent bi nga xam ni mboolem luy xéewalu àdduna ak alaxira def na ko ci biir julli ci yonent bi kon yooyu dafa mat di waxtaane ngir kenn ku ne doole sak sopp ci moom allahumma salli alayhi fi kulli waqtin wa hiin wa saa allahumma salli alayhi kullama zakaro zakirun wa ghafala an dhikri ghafilun kon nag ñu ñëw rek ci buntum ñaareel bi ginnaaw bi nga xamee ni nin ko baaxoo defee mooy bis bu nekk rek ñu indi génn guddi jëmee ko ci yonent bi incha allahu kon ñu ñëw te jël buntum ñaareel bi